Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. xam nañ lan moo tax ñu rey ñi nekk ba Amérique xam nañ li tax ñu rey. lan moo tax ñu rey ki rey nee na. da nga may déglu ma wax la ko. waaw ki rey nee na. Lamine Torino. ki rey Dabala rey jarbaat bi. nga xamante ne mooy wuyoo ci turu nan sax nu mu tudd di jarbaat bi waay. Waali ki rey Waali rey Dabala nee na. bu démb doon tey da koy defaat. parce que nee na Dabala moo ko woo Abdoul Aziz Dabala moo ko woo ba biir këram. bi muy ñëw amul paas da ko jox paasu taxi mu ñëw arrivé payé. bi mu yegsee mu ni ko dama bëgg a séq ak yow affaire góor ak góor loolu du samay wax ki rayaate ki rayee moo ko wax. moo ni. Aziz Dabala da ko bëggoon maanaam ñoom ñaar ñu sëy daal comprendre ñu def affaire u sëy daal seen biir léegi waa ji nee na moom nanguwul ñàkk a nanguwu bi moo tax mu jam ko rey ko bi mu paree dem rey ki nga xamante ne mooy Waali lii moo tax mu rey ko moom moo ko wax. waaw baax na ñuy laaj ko yow da ngay déglu yow xamoo ñu lay xamal ngay wax looy wax bu ñu lay waxal looy wax. non damay laaj parce que lii nii information bii nii maa ngi koy doog a dégg ci yow tey. parce que loolu laa bëggoon a xam. man de maa ngi ko déggee ci rajo Kankang yi man. waaw xam nga tamit man. moom noppeegu ma yow. waaw moom policiers yi laaj nañ ko ci journaliste yi li ñu wax nee na bi ko police laajee da dañ ko man maa ko rey. maa leen rey ñoom ñaar te bu démb doon tey ma reyaat leen ndax ay góor jigéen laa rey te góor jigéen ku ko rey ku nekk waroo cee réccu dara te bu démb doon tey ma boolewaat leen rey leen yaa ngi dégg kon xam nga ni kooku ragalul li mu def ñi laaj ko ne ko yow bi nga koy rey xanaa du yow kese yaa ko rey mu ni waa dig man kese maa ko rey te kenn jàpp man kese maa ko rey te kenn jàpp man kese maa ko rey te kenn jàpp def ko ay yëf tegal ko pen bi nu mu diisee mu xam ni moom kese mënta rey ñaari nit ñi ci la commencé nag di souffler maanaam souffler mooy di commencé di wax ñi nga xamante ne ñoo bokk ci dil bi mu ni leen man ngeen jàppagum waaye 6 des nañu 6 yi nag ñun ñëpp 7 yëpp ay góor lañu waaye am na benn jigéen bu ci bokk muy ki nga xamante ni mooy dëmb bi solu bërëri di Nabou Dabala Nabou Dabala looloo tax police dem jëliwaat Nabou Dabala ñu tëj ci kaso bi te bii yoon dañ ko tëj defeere ko léegi ñu loolu nga xamante ni moom la reykat bi wax man xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg allahu alam man li ma xam daal mooy nit bu deewee moom vraiment waroo wax ay góor jigéen la waroo wax ay wax yu ñaaw ci moom. côté boobu moo wax dëgg yàlla man du ma ci sori ndax du ma ci wax mais nag moom kon li ci des mooy di leen ñaanal rek li ci des nag yàlla xam moom waaw. allahu alam kay. waaw kese mais moom débat côté boobu. ku ci wax dëgër fit rek moo tax ngay wax. waaw. fit bu dëgër dong la ñuy waxee nii gars yi moom fit la ñuy demee waaw. fit dong la ñuy demee. li ci des moom yàlla xam ne. Choco xaaral ma andil la leeral kon dangaa kiiwul toppul kaa bi bu baax xaaral ma leeral la c'est que man li ma si jàpp mooy. gis nga Mamadou Lamine Diaw moomu. déjà ñoom ñu ngi commencé di naan saa waay wérul parce que version bu mu joxe au niveau de Touba bañ ko arrêté. ak version bu mu joxe. non diva taxawal waxuma ne dafa dof de taxaw leen dama leen di jox benn théorie rek. benn théorie laa leen di jox. bu dee du ngeen ma déglu yéen ñëpp laay boolendoo ensemblement nokk leen ci suuf ndax kër gi sama kër la. yéen a ngi dégg bu ngeen bëggee wax ngeen taal seen live ngeen dëggal seen bopp nit ñi ñëw seetaan leen ba xam dinañ ñëw si xool leen. yéen a ngi dégg dama ni man bul ma waxati maîtriser woo kaa bi man dinaa maîtriser mbir
waaye léeg-léeg dafa am loo xamante ni nit waru ko génnee ci gémmiñam di ko wax man li ma ci xam lépp bu ma ko waxee yow brigade du Sénégal bu ñu jëlee avion ñëw fekk ma Espagne bi dina baax ci man. kooku lu leer ma yaay nekk Sénégal dëkk moom kese man may benn doom kese ci ndeyam wala da nga bëgg ma wax li ma xam lépp ñu jël ma. ci kaso non Choco déglu ma s'il te plaît Choco waxuma maîtriser wu. non lan moo tax nga naan maan yow xamoo nu mu demee. taxawal dafa am nu mu demee ñëw taal ko di ko wax. xam nga da nga ne da nga dem vacances déglu ma wax la dafa am beneen version taxawal. waaw bu ma demee vacances man yoroo ma téléphone yow. yow xanaa xamoo loo am ci dëkk bi xoole